allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. Papa El Hadj Mbaye. Cheikh na nga def. sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah. Mbaye na ngeen def. yaa maa rek. yaa ngi mel ni jigéen ñi fa laa yóbbante maa ngi dégg ñu ngi wax de. ah. ma ne fa nga mel ni kuy dem luuma ñu laa yóbbante. déggu ma. ma ne. ah. fa nga mel ni fa ngay dem luuma jigéen ñi da la yóbbante. ah da dem fan. ma ne fa nga mel ni fa ngay dem luuma. luuma. waaye jigéen ñi da la yóbbante maa dégg ñu ngi wax de. ah déet. góor ak jigéen ñoo ànd. waaw su ma kee xam naa ko. xam naa ma ne kër laa yore te kër gi jigéen a fi ne. waaw xam naa loolu waaye dama yaakaar ne da ngaa xam nga boo tekkee sa heure bi booy dem luuma fañ laa yóbbante jëndaale ma xëccax jëndaale ma laalo. waaw. waaw ma yaakaar ne non loolu yow moom ci kër gi laa koy jëndee fii. ah. loolu ci kër gi laa koy jëndee. kan moo la koy jaay foofu. ah. kan moo la koy jaay foofu. ah borom biti gi xaaral ma dem de copie ko fa borom biti gi. am na biti bu koy jaay foofu. dama koy dindi waaw mi ngi koy jaay kay. loolu baax na kon tey demoo fenn. tey maa ngi dem de maa ngi liggéey nga ma demoo fenn. déet waxuma liggéey de dama ndax tey génnoo demoo luuma demoo fenn. jaay demoo luuma. demoo luuma de. Papa El Hadj Mbaye na ngeen def. waaw. waa kay Mbaye. gaañ na nga def. Papa El Hadj Mbaye Casamance Mbaye Saloum na ngeen def. siyaare nañ la bu baax. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax. ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. naka sama xarit Papa Naari mbaa ñu ngi si jàmm bu baax. kooku du dara. déedéet ëpp naa def de Papa Naar day bay noor bay nawet. ma ne. day bay noor bay nawet. ma ne. moom bu ñàkkee rek tàmbali ruuj bu ne tàmbali la ruuj de. déedéet bàyyil yàq Papa Naar du ruuj heure bi Papa Naar sama téere bi lay jëfee du ruuj heure bi. déet ruuj jot na di. ruuj ku ñemee ruuj heure bi. waaye moom ruujam gi moom mu ngi ko dépendre ci ñàkk. ma ne lan. ma ne kan moo ñemee ruuj heure bi kan moo ko ñemee laay laajte man kan moo ko ñemee. gaa yi mën a ruuj xam jot de ñoom ñëpp dafa ñoom. Papa El Hadj Mbaye xanaa nekkoo si dëkk bi. déet non man moom tàmbali gu ma ndax man saa ruuj ci joxe gu ma waaye man moom. déet man moom wax dëgg yàlla waaye nag xaaruma kenn nag. xanaa bokkoo si démb réew mi. kay. wala yow la fa déggoon fa nga ko fàtte. fàtte mooy lan moo fi xawoon lu ma war a fàtte. allo. ma ne lu fi xaw lu ma war a fàtte. déedéet li nga déggoon si démb réew mi ñaari at yi yëpp noonu fa nga ko fàtte wala fa nga ko waxul. li ma dégg man ki dégg ma fi dara. teel a ruuj yow déggoon luñ ci waxoon teel a ruuj déggoon luñ ci waxoon. déedéet yow mbaa bi nga ñëwee taal la du yoon naa de man ci fajar laa du man maa bokk ñu liggéey man fajar laa liggéey daaw de. fajar nga ne lu. déet man taxaw naa fi wax ne teel a ruuj nañ ko bàyyi ngay bàyyi ni ñu teel a ruuj wala fa nga ko fàtte. déet man dépendre ma ci yow di. noonu laa la jotee wuñ dara ànd maa yow ci lenn dégguma yow bokk ñaa benn xalaat lañ bokkul maa yow. waaye bu dee ànd nawle gi ànd nawle. ànd nawle gi maa coupé lii forage bi damaa defar. waaw ma ne. da ngaa defar. waaw damaa defar kay. yaa ko yore yow. déedéet maa la defar rek. waaye Papa El Hadj Mbaye man sama woote bi sax jàmm salaam la. waaw. ba am loo xam ne daal fu bëri léegi ak coow ak xaccoo mu bëri léegi sa diwaanu Saloum. waaw muy lan. may laajte ndax yegg na si diwaanu Casamance wala yegg si wut sax. mooy lan. dafay dem nag ba war a ak réeroo. waaw. ci diggante ay mbokk ñu bokk sant mbaa boog ay dëkkandoor. waaw. te li nga xam ne nag li koy gën a waral. mooy ñu ko fi defoon muy maam yi dem nañ bàyyi si bëri dem nañ doom yoo fi ne ak sët. mu mel ni mu jéeg puso ba daal mu réer fa mu mel ni faa ko gis léegi si diwaanu Saloum mu bëri fa xaw ma yegg si nag Casamance am déen nag. Casamance si Saloum ci Casamance la di. kon ma ne Casamance léegi ci Saloum la ndax fu ne Saloum Casamance la ndax ay Saloum yoo fi ne. am na Saloum yu fa ne. man du ma Saloum. waaye yow booy Saloum tamit daanaka du na sax du pire bi yow Saloum kii nga. daanaka moom bu mu la ci fekk. daanaka daal bu mu la ci fekk man Saloum la leer na ne Saloum te xam nga ko. waaw Saloum nga. waaw nangul ma ko rek su may bokk fi ne te ñun ay Saloum lañ. ñun ci dëkk bii benn kër joor moo fi am ñun ñëpp Saloum lañ. yaa ngi koy bàkkoo est-ce que yaa ngi koy tiitaroo. waay man daal xamuma maa ngi koy en tout cas Saloum laa daal. waaw kay waaw na ma léegi li tax ma woote nag jàmm salaam la comme yu mel noonu. mu jaaxal ma loolu moom laa doon laaj ba xam yow lan mooy seen xalaat foofu si diwaanu Casamance. mooy lan. ko déggoo lu ma wax. yow li am ci réew mi nga wax réew mi li fi am bëri na di. li am ci réew mi bëri na di. man li nga wax dégguma ko yow wax ji xam nga du ko man xaw ma ay cax man xaw ma ay léebu foog maay wax wolof man wolof laa foog maay wax wolof yu leer nañ man wolof laa nam. waaw nangu naa waaw man mi wolof laa nam man de wolof laa di. waaw waaye yow léegi fa ngay léebu xaw fa ngay cax. déedéet léebu ma de faa ne li ma gis Saloum laa bu bëri lool
mooy li nga gis Saalum man li nga gis Saalum yëpp bëri mais li ma gis Saalum yëpp bëri. waaw d'accord naa dama gis ne léegi. waaw fa ngaa dëkk ak nit. waaw seen bàyyee bokk ngeen bokk sant wala boo yéen a bokk dëkk bi. waaw wala ngeen nekk ay wóllëre. nga dem a dem ba jamono xat si yow. wala jamono naqadi si yow wala nga am ak tiis ba tax nga bëgg a tuux wala gàddaay. waaw léegi nag nga bëgg a dem li nga xam ne yoroon nga ko te xattanoo ko. xam nga kër gi xattanoo ko mënoo koo dëkk tool yi mënoo koo dëkk. waaw te léegi yooyu soo ko fi bàyyee fay sax garab jebbiyaat nekkaat gor. nga xam koo xam ne fa nga ko koy jox si ak njëkk. waaw allo. maa ngi lay dégg de. waa kay nga xam koo xam ne fa nga ko koy jox si ak njëkk. yenn saa yi da nga jéggi koo xam ne yéen a bokk sant seen bàyyee bokk. dem ba si ak dëkkandoor mbaa jàmbur si lu ma ko mën a waxee. nga jox ko jamono dem ba lala tënkeeku nga bëgg a ñu siyaat. léegi nag nga bëgg a soxlaa si li nga joxe woon moo xam kër ga la moo xam jàtt yàlla mu jafe. léegi nag may laaj ne yow lan mooy sa xalaat yu mel noonu bëri na léegi Saalum. waaw wax ju am solo jooju kay jarul nëbbu loolu kay wax ju am solo nga wax. waaw en tout cas Thiaye Diagne loolu kay xamul Saalum ak Casamance ak fu nekk maanaam gore xaddi la rek xam nga maanaam dafa mel ne bu ma bëggee may wax damaa yaakaar ne jikkoy nit ñi ñooy yàqu. waaw yow léegi boo la wax gore xaddi si kat ban côté la. non ci jamono ji toll actuellement nii gore xaddi gi moo bëri mag ña dañoo xawoon a gore mais ñun dañoo gore wut. waaw. dégg nga ndax Keba Diagne. waaw. xam nga loolu coow li bëri na barki démb maa ngi koy dégg ci démb réew. waaw mu ko ba Rissa la ci def interview. waaw. kon moo daj fépp. ba ci Ndakaaru googu sax moo fi daj. waaw te xam nga ne ñëpp xam nañ ne jaaduwut. rafetul waaw li ñuy wax nag bëree bukkee mbaam la yàgg mbaam may bëree suuf rek maanaam que néew doole moo cee gën a loru. waaw xam naa li ñu cee mën a dimbale de xanaa xàtte bi yàlla parce que bi ma déggoon noonu ñooñu moom li ma dimbale mooy yàllaa leen mën a xàtte te jàpp naa ne. waaye su mu ñëwoon rek yàlla dana leen xàtte. xam nga yàlla ku fayal boppam lay bañ ndax boo fayalul sa bopp toog bàyyi ak yàlla dana la xàtte parce que moom loolu rek moo bëgg. Papa Alaaji Mbaye kii mooy wax yëpp xam naa leen te kii mooy wax it xam naa ko. waaw Papa Alaaji Mbaye. waaye yow léegi bu fekkee man dama am samay tool ma dem. wala yow nga am sa tool bàyyee ma ko dem. ma xam li ma la jox nga passé ko dem wala xamul lu ma la jox foog ma dénk su ma bàyyee tool yi bàyyi ma ko tool yi fay booy nekk gor est-ce que kon yow da ngaa war a dem fukki at ñaar fukki at rek nga ñëw ne tool yi laay jël. non xam nga Keba Diagne. waaw. loolu jërë dépendre ay damay wax ci tool yi nii ne. xam nga tool yow tey boo bàyyi kër boobu rek waaw da nga may laaj. waaw da nga ma laaj. waaw. xam ngay dégg ma waxal la. waaw xam nga kër boo ko dëkkee fay génn. tool soo ko bay fay sax garab yi mag a mag. waaw fa ngay dégg lu mat fukki at ñaar fukki at. yow sa débat yow rek yaa koy wax fa ngay dégg. waaw nangu naa waaw. parce que bu doon da nga am xalaat mi ma am xalaat. waaw te dama laaj sama xalaat. waaw nangu naa waaw. waaw xam nga li ci am mooy Keba Diagne. waaw. xam nga tuxu. waaw. yàlla koy dogal waaye du sago si borom. waaw. te dañuy wax ne ku tuxu bu sañoon dootu dëpp. dootu dëpp. waaw. waaw léegi nag su demee ba àddina jàpp ko wala la taxoon mu tuxu bana ko.